bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom sunu kem kàttan subhanahu wa taala julli si yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jëkkal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabiire nu gën a fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di fàttali ne jullit bu ci nekk war naa tàndale ba muy jot teg loxo ndax kiy làmb ak ki daj duñ bokk mukk ku ci ne war nay làmb ba daj loolu bu ëllëgee mu amal ko njariñ ëllëg nag waxuma bis bi topp ci bisu tey waaye ëllëg di nga xam ne yàlla day woo ñépp dajale leen ci benn bërëb kenn ku nekk ñu wan ko lëm jëfoon kenn ku ci nekk ci loolu fexe ba bàyyi fi lu nit ñiy jariñoo gannaawam jamono bi mu fi nekk mën nay for di def ci poosam ci jëmmam laa bëgg a wax rek yoonu kenn du ca nekk waaye njariñ liy gën a yaatu mooy lu mu fi bàyyi gannaawam nit ñi di ko jariñoo gannaawam ñooñu di ca am di ca jariñu mu di ca jariñu fa mu nekk mu njariñ loo xam ne ku ko fi bàyyi dana ko amal njariñ gannaaw bi fi bàyyi ko rawati nag ca loola ndax lu mu fi mën a nekk lu mu yàgg négante ba mooy gën a yàgg ndax jeexit di fi nit di bàyyi gannaawam bu ko boolee ak la mu yóbbu ci la ko yàlla di fay di ko àtte bu ëllëgee moo waxoon ne moom suñu borom subhanahu wa taala nii muy jële nit ñi benn par benn mu mel ne dañ naan diw faatu na gaañu na wàcc na ak nu ñu ko mën a tudde réer na noppalu na nu ñu ko mën a waxee rek nee na moom moo ko def te it kookee ëllëg dana ko teewal ñëpp fekke dama jël kenn misaal rek waaye al mawta la wax ñun ñëpp la kenn ku ci nekk mu gaaral ko lam defoon ci xam ak ci ñàkk xam boole ko bindaaleen leen indi lañ fi bàyyi seen gannaaw moo xam am na njariñ wala amul njariñ yàlla na lépp am njariñ waaye nee dara du ci réer asaar yooyu ñuy wax nag muy jeexeet yi mën naa doon lu baax lu mu fi bàyyi mën naa doon safaan bu mu fi defoon bàyyi ko fi muy wéy gannaawam yàlla nañu ci yàlla musal nga xam ne ba muy dund su ko fi bàyyi wutoon du fi des gannaawam day doon lu baax wala ab safaan moo xam muy wax wala jëf wala ay melokaan yoo xam ne ci moom lañ ko toppandoo ba ku ci nekk di ko jëfe te fekk dem na lu yàgg a yàgg kon boo kenn ku ci nekk war naa xool lu mu fiy bàyyi ëllëg bu fi jógee ndax luy amal nit njariñ la waaw wala déet ndax lu koy amal njariñ la lu ko amal njariñ la moom jamono bi mu fi nekkee mën na koo amal njariñ te kenn du ko xam waaye bu fi jógee ba mu dugg ci yeneen loxo ndax dana leen amal njariñ waaw wala déet yal noonu yàlla dimbale ba lu ñu fi bàyyi rek lépp doon luñu mën a jariñ bokk na ca yooyee fi nit di bàyyi muy bi muy dund mu jaaroon ci yoon woo xam ni wii ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne ku doon ab jullit bu dëggu ci biir diina ji mu sàkk ci jaamu yàlla goo xam ne gi ci biir diina la nekk ba nit ña toppandoo ko ca nee na su fi nekk tuuti lu ca waay def dana ca am wàllam te du wàññi dara ca la ca kooka di am ka ko jëfe ci te fekk waa ji jóge na fi bu yàgg waaye keneen ku fi indi leneen it sos ko ci biir diina ji te laalante wut ak diina dara te ña ko séen xàmmewuñ ba xam ci diina la bokk waaw wala it waaye diw def na ko rek nee na su ëllëgee it lu ca waaja def dana ca am wàllam te du wàññi dara ca jëfi waaja bàkkaar bam cay am yàlla ñu ci yàlla musal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci li fi nit di bàyyi gannaawam di ko amal njariñ nag yu baree la waaye tudd na ca ku dem jànge ba am xam-xam ñëw di ko jàngale doyut mu bind ay téere ñu yaatal ko du ma wax tasaare ndax tasaare ci yàq la gën a jëm waaye yaatal ko lool ba ku ne mën caa jot wala boog mu bàyyi fi njaboot goo xam ne gi teg na leen ci yoonu moom leen waroon a teg mooy yoonu
diine ak pas-pas bu dëgër bis bu set kenn ku nekk talal ay yoxo yàlla ne yàlla na nga yërëm diw lu koy amal njëriñ lay doon xam-xam boobee it li fekk ñu ngi cay jàng muy téere yooyee wala xam-xam ba mu jàngal keneen jàngal keneen lu ca waaye jëfe dana ca am wàllam ku jëfe leneen loo xam ne jàngiwu ko ca lam jàngale woon nag mook boppam waaye ku fexe ba bind ab kaamil boo xam ne day yaatu lool mu bàyyi ko fi it ku ca jàng bu ca amee yool it moom ma ko bindoon bàyyi ko fa dana ca amul yool lu mu fi bàyyi luy amal nit njariñ la waaye ku tabax jumaa wala jàkk yi joo xam ne saa bu waxtu jotee nit ñi dugg ci julli génn nit tànki dem yaag dikk yi lépp luñ ca am ka tabaxoon jàkk ji dana ca am wàllam moo xam ne du wàññi dara ca wàllu waaja dox dugg ci jàkk ji kon lu amal nit njariñ la fi waaji bàyyi wala boog mu ci këram néeg boo xam ne néeg gan la tudd daana am gan gu dox bu guddi jaar ca dëkk ba amul fu mu fanaan ñu yebal ko fa mu dalal ko fa tuyaaba joojee it bu fa jógee ñu wéyal lam fa bàyyi woon it lu ca ña fay dalal gan ña bàyyi tuyaab buñ ci amit dana wàllam dana ko fa fekk te du yàq dara du wàññi dara ci tuyaabay ñoom yañ cee am ñoom ñi ko wéyal gannaawam wala boog dëkk boo xam ne amuñu ndox mu yóbbu leen ndox mu ñuy naan ndox moomee buñ ko toggee jox ko xiifan mu lekk root ca jox ko maroon mu naan jox ci nit koo xam ne kii dañ ne bu nanu dee jox ca ku sangu jox ca ku jàpp jox ca ku fóot jox ca ku sangu aw yaramam féex yu sew sewaan yooyu yëpp dara du ci rëcc suñu borom dara wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin bi mooy téere bu leer nañ boo xam ne ëllëg bi ñu koy jàng kenn dana la mu waxoon waaye it tudd naa ndox moom waaye ku munta xëcc ndox mu dem it suñ nee ndox amut it ndax nangam moo paan it su ne am defal leen ma ci it du yàq dara ci day mel ne day mel ne ku doxal ndox rek ndox mi ni ku ko sottee nit ñi di naan te mooy nag bari nañu ko man wala sax ca jamono ba mu fiy nekk ci wéram mu ne lii daf koo jël ci alalam jox ko ñépp bu fi bàyyi ko ku ci war a jariñu bu ëllëgee na ci jariñu benn ñu tabaxee ko ab fajukaay wala ñu tabaxee ko ab teen gas ci teen tudd naa ko léegi wala ñuy def ko muy barab boo xam ne bii ku fay jënd daañu la wàññi ba mel ne dañ laa bëgg a may te mënuñ la ko may rek waaye wute nag yee ca des lu ñuy jaayee yooyu yëpp mën naa am loolu it yool ba ca ñam fi bàyyi di am du yaa wàññi dara ci yool ba mu say am moom itam ndax moo fi bàyyi lu ñuy jariñoo gannaawam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi tudd na ci leneen loo xam ne lu gën a yomb loolu lépp la alal ju bari laajut benn coono bi nee na ku jëmbat garab gu am ker ga ca gën rawati ca am ay doom yoo xam ne léeg-léeg nit xiif xelam daj garab ga mu dem ne tëppit ab doom seex nee na loolu it bàyyi na fi lu am njariñ lu nit ñuy jariñoo kookee lam ko fajal tuyaaba ji dana ko fekk fa mën a nekk tudd na garab tudd na ab tool boo xam ne bi jamono ba mu koy bay njanaaw yaa nga cay jaar di for di dundal seen njaboot léeg-léeg ku sonn dugg ca biir féexlu fa rek féexlu kese te moom moo ko sabab sakkantuma nag mu royee ko ca la gaa yi defoon ci ay jamono ne képp koo xam ne yaa ngi jaar si yoon wi dem boo xiifee jaalal lekk ba suur li ma du nangu daal mooy dagg yóbbaale nee na loolu ku ko fi bàyyi nit ñi di ko jariñoo su boobaa it ña ko fi bàyyi nangu wéyal dinkaaneem loolee it yool buñ ca am yoolam dana ko fa fekk mu du ko wàññi dara te foofee bokk yi dara du fa doy ci misaal ñiy dem ak dikk xam nañ ne li nit di def ci jibaam di ci jënd yemi soxla ba muy àgg fa mu jëm lu yoon wa gën a sori yóbbal ba du doy rawati nag bu àggee ba ci dëkk bu xamu fa kenn amul dama ne mu ne bukkut ak ñoom aw melokaanu jëmm bukkut ak ñoom aw làmmiñ la ko fa gën a mën a dimbale mooy lu mu fa yóbbaale woon ndax ña fa nekk ñëpp buñ ko bëggee jariñ it xamuñu lu mu bëgg ba ñuy wax ak moom bay jariñante ak moom moo tax dara mutta xeet yonent bi sallam tudd na picc yu fa jaar di for ak nit ñu fay jaar wala bàyyi ma rab jur gi fay jaar di for di dem loolu lépp yool bu ko mën a fekk ëllëg fa mu nekk la di ko jariñ waaye kon faw ñu ndokkeel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom
lu ëpp ci li ñuy jariñoo ñun ñoo ko fi bàyyi woon te jamono bañ koy def nit ñi di ko jamono bañ ko fiy def mënoon nañ koo jariñoo mu yem ci ñoom képp ñu ne képp ak moom kenn du yëg kenn du tin suñ nee nag bàyyi fi lu ñuy jariñoo tuut naa ci yomb jëmbat garab ca la bokk nawet bi jot nga bay ca la bokk waaye nag aw nit a ngi ni ñoo xam ne jëmbatuñ garab bayuñu mënuñoo am luñ gaseb teen mënuñoo am luñ gaseb forage waaye yor nañ jikko ju rafet joo xam ne ji ku jaxasoog ñoom da nga bàyyi fa nga nekkoon ak lam nekkoon ñëw ci ñoom ba mu soppi leen bañ mel ni moom jikko wala ñu gën koo farlu ci ak jaamu yàlla su boobaa it ginnaaw ci moom lañ jaare soppiku ndax jikko ju rafet ak jëflante bu rafet lu ñu am ci lu baax wàllam dana ci génn ndax yàlla du xañ kii du jël wàllu kenn di ko jox moroom di xañ ka ca des ku maandu la loolu nag buñ ca duggee am na ñoo xam ne ñi kenn déggul seen tur ci sahabatu rasul alayhim salaatu wasalaam radiyallahu anhum ridwanullahi alayhim ñoo xam ne ci seen jëflante bu rafet ci la mbooloo jaare jébbul dugg ci biir lislaam moo xam muy kilifa yu mag wala duñ ay kilifa yu mag ñooñu it seen dugg ci lislaam seen jëf yoo lu mu bari bari wàllu kooku da cay génn ndax ci ñoom la jaare ci misaal Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu am na bis nit fay ko bor suuf soo xam ne si su ko doon jaay suñ jamono dañ naan mètre carré bu nekk mën na caa am nangam mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo ceeg moom ne ko lu ma ciy def foofu danañ ca dégg ne nit day am kilifa moo ma jëflante woon ba mu koy fay tàgguwut kenn waaye moom laata muy jariñoo loolee daa tënku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax ak ci jëf ak topp ne ko nu ma cay def mun na ko yaa moom sa yëf de lu la ca soob defal ba mu des yàq ko mu ne ko la ma ca soob laay def mooy dama ko teg ci sa loxo nga tegal ma ko ci loxol fuqaraaw ak masaakin yi dama koy def fi sabilillah su ëllëgee su fi jógee bu ko kenn donn bu ko kenn jaay bu ko kenn moomale kenn ku dul yàlla ak ab yonentam ak jullit yépp muy tool boo xam ne bii day meññ saa bu meññeen ma jot ñoree nañ wut aw nit ñu bàddali ko sottal ko seet ñi nga xam ne ñoo gën a soxla ku leen dimbale te mënuñoo wax kenn ku ne ñu fekk fa nga nekk ne la ca foox dara loola it luy wéy la ba faw ku ca jaamu yàlla wàllu Seydina Omar dana ci génn waaye ku ca defee nag mook boppam ndax lu baax la fi bàyyi waaye Seydina Omar laa Seydina Ousmane it radiyallahu anhu teen bu siiw boobee nga xam ne moom daf ko defoon waqf ci jullit yi ca la bokk waaye ki jëkk a def waqf mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bàyyi fi lu nit ñi jariñoo kenn du ko doon ci moom te kenn du ko jaay ëllëg ay tool yoo xam ne ku ñuy wax Mughayriq doonoon boroom xam-xam bu bokkoon feneen ci leneen du ma ko tudde diine ndax inna diina inda Allahi islam la wax waaye feneen daal la nekkoon ba yàlla dogalee ci moom nar koo baaxe moom it mu topp dogal ba day ñëw dugg ci lislaam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na juróom-ñaari tool yoo xam ne ma nga fee nekkal ko fa moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko dégg naa ko yal na la yàlla fay ba xareb Uhud di jib ba ñëpp takk ba jekk daa rocc ko dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tool ya ma la waxoon maa nga ca la ma waxoon ba tey ci su ma dundee baax na su ma dundut it seetal noo ca def baax na bokk yi benn tool képp léeg-léeg nga jël ab mètre ci moom wala nga ruural ko sam xar wala saw nag ne tàppit képp ay di bëgg a doon bëri sarax juróom-ñaari tool yoo xam ne yi benn bu ci nekk la ca war a nekk lépp nga ca te bu njëkkoon buñ daan bay tool yuy meññ la ñuy bay moo tudd ay tool ba yàlla dogalee bakkanam des ca xare ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak yàlla ak waaja donc mu la woon ci bu doon suñ jamono danañ pat ne joxe woon na ko ne miig pat ak miig xool leen ku ci gën a noppi kenn du xam waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa woote ne ku tudd Mughayriq bi xare bi laata tàkk ñëw na fi man ne ma sama juróom-ñaari tool ya ma la waxoon am nañu ko fekke ba ma koy wax da koo feddliwaat ne bu fekkee dund na ci génnaat na ci xare bi dund baax na su génnaatut nam ko joxewaat na la ko joxewaate
li ma ci xalaat nag daa leen ko wax leneen la ci waaye xalaat na nga ma ko wax loolu itam dañ ci dégg ne kilifa itam day dox di geesu ñi ci ginnaawam di leen laaj te moo ne lu mu wax ñu def ko ndax du waxe ba kanam ñu ne ko loo ca def ay ca mu ne moom itam la kee waxoon ca teenam bee kee wax ko tollam bee laa waxaat ca loolee am na ñu wax ndax ñu wax ne nag tool yooyee ba léegi ma nga Madina di meññ ñu wéyal acte boobee ak léegi bu fekkee mu ngi wéy ba tey lu ca waaye jël ak kuñ ca mën a jox tam soxla ko bu ko jariñoo jaamoo ko yàlla yool ba ca kooku de am du yàq dara ca ka fa batale woon tool ba dem kon boo kenn ku ci nekk ci nun na fexe ba bàyyi fi lu nit ñi mën a jariñoo tam leeral ko ndax kat dundu nit gépp ay nett li dong la ëllëg lañ cay nett li nag yàlla na doon loo xam ne ku ko dégg boo dee waayam doo sëgg doo rus te it li fi nit di nekk muy wéy gannaawam di ko jariñ it nit ñi di ko jariñoo nit mën naa taawil lu bare waaye man benn gënu ca dal sama xel njëriñ lu fi nit bàyyi loo xam ne saa buñ la dégtalee lam doon wax day jàng alxuraan wala day julli wala boog day noddu wala boog ma nga nee ne wàngaaral jàkka la teen la aw yoon wu mu defar la kër gu mu fi bàyyil jaami yàlla yi la loolu it lu yomb ci suñ jamono la bokk ñaati nit ñoo mën a gas teen ci suñ jamono forage ci la bokk ñaataa man forage bi manqué na nangam ñu mottali ko ñu defar ko ñaataa man ñii di jàngi amuñu luñ dugg ba jàngi xam-xam tudd na ko léegi mu mën leen wutal daamar ju yóbbu jàngkat yeeg ña leen di jàngal ñaataa ko man ñu ne pat ak moom te alal am na fa muy àgg foo xam ne fii doonatu sa alal yi keneen la xëy lekk ko wala jëfandiku ko xëyu ci dunu nit ki te bu fi jógee yàlla rek xam ne ca ña may dugg seeni loxo am na si ñoo xam ne ñu mel nam bëgg lañuy doon waaye am na si ñoo xam ne buy dugg seen loxo ngoonu tey jii ñu tàmbalee mbombaay te su boobaa it du sa mucc de la tax mooy da ko faa bàyyi te suñ Fallu Mbàkke nee na woon alal joo gis ala moo ko fa bàyyi awuma ko ba yàgg ñu teg ci bët mu ne moomuma ko kon bopp ku ne na fexe ba bàyyi fi jeexit joo xam ne ji day amal nit ñi njariñ ëllëg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sahabaam defe woon muy ñëw di ñëw ba ci ñu mujj ñi fi mujj nekk nga xam ne lu ci fu baree bari mën ngaa xool lu ñu fa def ay jàngukaay ngi fi yoo xam ne yi dañ koy sos seenu njaboot màggaguñu sax bañ naan sama suñu njaboot tax dala mataguñoo dal am na si ñoo xam ne gas nañ teen ñu sey naan ba suñ jonn yàlla tey jii am na si ñoo xam ne defar nañ ay yoon nit ñi di ca ba suñ jonn yàlla tey jii am na ñoo xam ne tabax nañ jumaa ak jàkk ba suñ jonn yàlla tey ñu di ko jariñoo yal na yàlla fay ñëpp tañ def leen ay royukaay ak di ca xool xam ne ñëpp la ñuy fàttaliku fu yàlla tuddee Moussa ci alxuraan dana tudd Firawna te ku ne xam ne Moussa ak Firawna bokkuñ fu ñu jóge bokkuñ fu ñu jëm waaye ku sañoon bokk ca bu yàlla lay nettali Moussa ak dundam waaye Moussa Firawna ak dundam it am na ñoo xam ne dugg nañ ci daayiraam ba nag faw ñu leen waxtaane ci dund ak Firawna ga ak Qaaruun yàlla nañu ci yàlla musal yàlla ñu dafa dégg topp te mu ci saa nekk pexem te jàpp lañu bañ mën fee bàyyi jeexeet yu mu am njariñ te amal nit ñi njariñ yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin